dañu tëjoon école yi par mesure de prudence pour école bi ma bañ a nekk foo xam ne dañu fay wàllante feebar bi ah ñu dem ba am yaakaar ne comme bés bu nekk ku nekk dafa war a toppatoo dépense bés bu nekk pël yi foog ñu añ foog ñu reer foog ñu ndekki defe naa du ñoom rek sax ñëpp la ak séeréer yi kon foog ñu liggéey ah ñun jàngalekat yi école mooy sunu liggéeyukaay kon ñu ne nañu fexe ba tàmbalewaat liggéey bi waaye ba ñu demee ba ci biir nag fi nga xam ne foofu la ñu war a ubbee ñu gis ne am na ay jàngalekat yoo xam ne dañoo yore jàngaro bi ñooñu la ñu gis xamuñu ñeneen ñi nga xam ne seetaguñu leen xamuñu la nekk ci ñoom kon bu ñu jëlee décision ne dañuy reporter ah man di gis naa ne loolu dara newu ci waaw xam nga foofu moom appréciation personnelle moom ku nekk am nga droit ne nii laa gisee na le laa gisee waaye man ci sama bopp ni ma ko gisee moo di ne il fallait essayer dem nañu au dernier jour ñu gis des enseignants positifs mais il faut s'arrêter il faut pas forcer parce que bu ñu forcer woon école bu nekk un lieu de propagation de la maladie musiba lay doon man de sama bopp dama sant yàlla dama ne dañu sant yàlla parce que autorités yi bi ñu gisee affaire bi mu demee nii ñu ne attention man vraiment sama gis-gis mooy ni ñu doxale pour le moment jusqu'à présent nii la yaakaar naa ne mënoon nañu delluwaat école bu fekkente ne toutes les conditions étaient réunies pour que ñu jàng parce que de toute façon bu ñu demee école bu ñu demul école tam feebar baa ngi fi donc élèves yi nga xam ne waroon nañu ñëw école mujj ñoo ñëw école ñu ngi leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu fa ñu nekk di takk masque yi surtout takk masque yi mais malheureusement boo demee ci biir dëkk bi da ngay naan feebar xanaa li nit ñi di wax ci feebar bi xanaa nit ñi dégguñu ko doo gis nit mu takk masque raxas bi ñuy waxi noppi ah non je pense que désormais en tout cas le matériel est là nous l'avons gardé nous allons le sécuriser mais yaakaar naa ne waxtu bu école ubbiwaat on pourra l'utiliser même bu fekkente ne feebar bi dem na jamono jii dafa nekk jamono joo xam ne il faut que les gens apprennent à être plus propres au 19e siècle Pasteur dafa ne woon nous buvons 90% de nos maladies mais aujourd'hui mën naa wax ne nous mangeons 90% de nos maladies soit ci ay anam yoo xam ne amul hygiène bi ci war loxo yi ñu koy jëfandikoo setul wala itam ñuy lekk loo xam ne nekkul alimentation équilibrée kon école ubbi ak école ñàkk ubbi ku nekk daal na nga góorgóorlu ci mesure d'hygiène yi man loolu laa gis bu fekkente woon ne situation bi amul woon élèves yi demoon école moo gën ñu toog ci kër yi parce que la ñuy def ci kër yi ak fa ñuy dugg ak la ñuy def léeg-léeg du nekk li gën waajur yi daal li ma leen di ñaax mooy élèves yi waajoon nañu ñëw école mujj ñoo ñëw waaye de toute façon ndax kañ la ñuy ñëwaat ak ndax bu ñu ñëwee dañuy continuer waat pour yeggale année bi ak lu mu ci mën a doon élèves yi nañu continuer di jàng ñu ngeeg seen livre ñu ngeeg seeni cahier nañu continuer di nafar di jàng bu loolu weesoo nag mooy fépp fu ñu nekk nañu respecter les mesures di sol seen masque fu ñu dem bu ñu dellu seen nañu raxasu